xéewal yi leen yàlla defal mu ne doo leen ko mun. Kon nag bu toll ni sëriñ ci pays bi ñëw ànd ak man ñu dem ci xabu Maulana Cheikh Ibrahim Gambi Laounou. Loolu lu rëy rëy la ci ñoom kàddu yi mu wax foofu yaakaar naa gën gën daal di wax Maulana Cheikh Ibrahim moo Cheikh Mamour gi nii wax daal ay wax yoo xam ne wax yu yéeme la daal wax yu yéeme. Après daal di ma ñaanal loolu lu rëy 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 la ndax Cheikh Ma Ibrahima Niass ku ko xam xam ne ay déplacement am yombut bu jàpp ñàmburam la bu mandu la bu won àdduna ginnaaw la ñàkk caaxam te itam nitu dëgg la. Sëñ Mah Ibrahima Niass ñi bàyyi di wax radiallahu anhu ne Omar Ibn Khattab moom mbokk rek a duñu dëggam Sëñ Mah Ibrahima Niass itam moom kon li bàyyi doon wax ne Omar dëgg rek mooy mbokkam Sëñ Mah Ibrahima Niass itam dëgg rek mooy mbokkam kon nag ku mel noonu bu ñëwee ànd ak ñun ci ziar bi loolu mooy ne bàyyi ci boppam moo ñëw ànd ak ñun ci ziar bi bu gis ni mu kontaanee ak ni mu bëggee ak ni mu bëggee ak ni mu sawaree ak mbégte gi mu am tey ci ziar bi loolu mooy ne Maulana Cheikh Ibrahim bëgg na lool ci ziar bi te kontaan na ci te itam joxewu ci ndigal kese waaye dafa ñëw ànd ak ñu ndax munoon na joxe ndigal to mais dafa ne dafay ñëw ànd ak ñu ba pare def ko ak mbégte kontaan sawar tey gis naa ci moom mbégte koo xam ne gëj naa ko gis ci moom loolu dafay wone ne bàyyi ci boppam bon noonu la bëggee ci suñu ziara bi te suñu ziara bi itam bàyyi gërëm na ko bu baax te rafetlu na ko rafetlu na ko itam ndax Sëñ Mah Ibrahima Niass dafa rafetlu ziara bi dégg ci ak li ci wax yëpp kon nag lii dañ ciy sant yàlla bu baax kon lii dafay wone ne bàyyi ziara bi kontaan na ci dégg na ci te rafetlu na ko ndax loolu lañ gis Sëñ Mah Ibrahima manifeste ci ziara bi kon nag wax dëgg yàlla mooy góorgóorlu rek ndax yàlla ci boppam wax na ne kanat lu mu jën daw si musula seen dëkkuwaay kon loolu mooy maye aljana yi ma fay loolu tax daal maa ngi koy jëf-jëf yi ñëw ak jëf-jëf yi fond bopp di ko dénk jullit yëpp loo ko ragal itam koo xam nga wax di gërëm itam man yëpp ndax tey dafa mel ni Dakar yëpp ànd ak man waaw te lii dafa rafet Sëñ Mah wax na ko sànq ci oto bi ndax xam ngeen ne mu ngi toogoon fii sama wet te bi ñuy dem ci xabru vraiment dafa kontaan xolam dafa sedd lool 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 mu ne lii yëpp xool naa ko jàng naa ko vraiment daal di rafet lu taaru mbooloo mi daal di wax ne 49 bàyyi radiallahu bu muy tant fii bi mu ne tey boo xoolee lii doo xam noo koy firee waaw mu tey wane ne tey ñaanam gi egsi na vraiment content trop content boo xam ne defe naa tànnee comme tey ni ma contaanee